du beneen boo demee ci saal ñu Sonkorisé nga dem ci ceeti ñu Sonkorisé nga dem partout ñu Sonkorisé mun a toog leen téye parrainage yi kenn parrainé wu réew maa ngi ne tekk xam nañ ko de pour yéen lan moo tax média yi gars yi duñu wax ci parrainage bi lan moo tax débat amul ci parrainage bi duñ ci débat du ngeen ci débat du ngeen ci wax parce que réseaux sociaux yi kenn waxul parrainage ñun ñu ngi ne tekk parce que réew mi dafa leer pourquoi ils s'entêtent à ne pas le laisser aller aux élections parce que dafa leer loolu nag liggéey la stratégie la combat la bu fekkente ne Ousmane Sonko ni muy opposé woo baaxul sénégalais yi ku mel ni Abdourahmane Diouf lañ soxla bari na xam-xam war na wax dama nekkee sama classe dama doon toog épreuve bu nekkee 4 heures de temps ma bàyyi gars yi ma toog di seetaan gars yi ma toog di seetaan télé ba mu des 2 minutes ma ñëw def épreuve bi jël paie gars yi di tàcc waaw toog mais il faut mu créer benn affaire bu bees Ousmane jël na lépp moo ne damaa bëgg wax ci monnaie bi gaa booy mi ne ko non Ousmane wax na ci monnaie bi de damaa bëgg du ma wax ci France yii France day kii gars yi ne ko non Ousmane wax na ci France ba pare de mu ne est-ce que duñu meeting def benn affaire teg ay chef écran gars yi Ousmane kii na Ousmane meeting na de nekkuma nag di kaañoo Abdourahmane balaa ñuy ànd ak moom di maar comprendre nga mu ne non moom ban concept lay génne lu ñu wax ci affaire patriotisme affaire modèle économique gars yi Ousmane bi ñu wax ci ressources naturelles yi waaye Ousmane bi dina ci pétrole bi gaz bi de mu ne xaar toog ne leen may leen mu ba suba quoi gars yi xëy jox ci ne leen may leen benn xawma lan démocratie de concordance may mën a door fay invité bu mu tuddee sax deer ñoom deer dégg naa yow am nga problème de am na problème bu ñuy dégg ci yow de deer dégg naa am na lu xew de yow am na lu xew bu dee yaa ngi may dégg naa am nga benn affaire fexeel nag ba bu ci booy jot lu may dégg ne am na fexeel ba bu ci booy jot booy buñ ci jotee di nga xam ne lépp dëgg la gars yi génn waay sa gars yi du si affaire bi ñëw neexu saful au lieu nga continuer di liggéey nga mere Ousmane Sonko jàpp ne Ousmane Sonko la yow loolu réussir si yow Ousmane Sonko la wala nga mel ni benn je sais pas Pape Djibril Fall génn ñu lay supporter parce que ñu jàpp ne dëgg ngay xeex nga ñëw au lieu nga nekk ci dëgg boobu nga ne non man dama bëgg a jël beneen yoon bëgguma jël yoon bi mu jël au lieu nga ne jëluma ko Ousmane dama ko mos nga continuer nga meloon nga ne non parce que moom day woo booy di rayante xam nga affaire yu demee noonu quoi man damay troisième voie jooy man damay troisième voie bi lan la mooy voilà xam nga difficulté bi moo ne troisième voie te ñi la toppoon li taxoon ñu topp la mooy li nga doon sonkolu léegi sa problème mooy naka ngay génnee ci sonkolu bi andi lu bees nit ñi dinañ la gis nañ la daan gisee te duñ gis Sonko ci biir loolu nag day difficile c'est-à-dire benn exercice bu difficile la maanaam maintenir man ni ma Sénégal yi doon gisee comme waxatu dëgg Sonko de Sonko dafa ne ci dëgg rek boo bëggee bàyyi fi Sonko nekk bàyyi dëgg gi la maintenant seen problème mooy nan laay dindee Sonko gi te des ca dëgg ga loolu nag mënul nekk parce que Sonko gi ak dëgg ji ñoo ànd dëgg ji Sonko indiwu ko Sonko daf fekk dëgg ji ànd ci problème mooy da ngeen di bëgg
nekk ci digg ji mais distancé wu ak Sonko maanaam am sa identité parce que ñu ñaan non mën nga demal sa bopp mën nga mën nga dugg fii mën nga kii kërëb ragal naa nag gànjaay nga doon titre foncier sax dégg naa waa ji ñu jëlee di sax dégg naa kan daaw pur bi dégg naa gànjaay la dëkk caajaay la dëkk de xam naa nag dana ko séddoog yow caajaay goog nga dëkk waaye dana ko séddoog yow de am nga fa combat de caajaay nga dëkk de xam naa ne parrainage ak ba yaakaar dañ ko koccoog waa ji moom te patriote dinañ ñëw jël seen wàll bu soobee yàlla ça c'est pas pour indi ay voilà ñoom ñëpp c'est des opposants ils ont le droit de s'opposer mais en fait c'est juste que yooyu lay indi quoi comprendre nga et malheureusement ñoom mën nañ di wax ci Ousmane Sonko mais ñun bu ñu waxee ci ñoom seen gars yi yaakaar ne booy Sonko yi ñu ngi attaqué suñu leader Thierno Alassane Sall li mu wax tey ci Ousmane Sonko tey boo ñëwee wax ay ma daal la kakula ñooy ñëw di la toll ñoo xam benn daal la ñuy sol ñooy ñëw di la tontu ñooy ñëw di la tontu liggéey la Sonko da ko liggéey nga yi ñëw ne la non Sonko moom li muy wax yëpp baax na mais ni mu koy defee baaxul ni mu koy defee lan la daf koy defee violence parce que dañ ko tegul liñ ko teg dañ la ko tegul yow lépp lu ngeen di gondi yàlla dafa def Sonko may ko 2014 ba 2020 2021 15 16 17 18 19 20 21 7 ans 7 ans Sonko di bind di wax di argumenter te li ci gën a garaaw si 7 ans yooyu noonu nga xam loolu mooy politique Sonko ñoom loolu la ñuy politique seen ensemble lan lay bàkkee boppam dossier total bi maa ci def lii te ma bañ signé ma démissionné yow démissionné kii dañ ko dàq te yow xam nga si ñu nga dàq sa ñoom wut nañ affaire juridique pour teg ko ci moom dañ ko dàq ci loo xam daf ko wax loo xam ministre de l'économie et des finances moo ko publié moom mu wax ko ñu dàq ko moom yemul ci foofu de yéen benn livre ngeen bind di yiiw ngeen di rey seen bopp moom mu bindaat ne ci politique bu sell di maye deret fu deret manqué maye ji leen deret ñoo woo jeunesse bi ñu naan gassa mu woo leen ci VAP da ngeen fàtte VAP bi wala VAP bi moom intéressé wu leen mu woote VAP école tëj mu ne les enseignants patriotes dem leen ngeen jël boy yi ngeen jàngale ci leen personne n'en parle bu amee meeting ne ragale leen chaise yi parce que ñun gënuñu ñii suñuy nawle lañ mënuñu ñëw toog ñuy taxaw nañu toog ñu toog tant que c'est possible bu possible nag ku nekk def li nga war a def bu ñu waree def dara mu ñëw na ñëw leen ñu xalaatandoo ko ñëw leen ñu waxandoo ko ñëw leen ñu defandoo ko di wax ak askan bi bu amee lu dul dëgg ci réew mi mu ñëw wax ko askan bi non c'est pas un homme d'état li muy wax dafa bari patati patata tey moo ëpp mbooloo Sénégal parce que les Cheikh Yérim, les vendeurs d'opinion là, ont toujours cru qu'ils peuvent faire et défaire l'opinion de ce pays-là. On a tout cassé. Nous avons un régime, nous avons un système. Amul ben
élément sur telle catégorie socio-professionnelle ou telle catégorie de sénégalais yoo xamante ne nii tey sénégalais yi gisuñ ko ne ci système bi la bokk. C'est une mafia politico-religieuse d'hommes d'affaires ñoo ci ne te ñëpp feeñ ne ñëpp wane nañ seen bopp te li ci gën a garaaw xasu si nit saaga si nit jotewu ci kenn ku dul kim ko sekkal ki yor li mu soxla muy Macky Sall kenn du taxaw yow ne la Sonko wax na lii sëñ Mahi Niass wax na lii sëñ Babacar wax na lii jàngu bi wax na lii sëñ Muntaxa wax na lii jamais Sonko wax na lii Haj Mansour jamais Sonko wax na lii Bekaay Mbaye jamais Sonko wax na lii Modou Lo wala mbëru système bi Balla Gaye jamais loolu mooy ndaanaan politique kenn la mos a waxal di ko joon di wax ak moom muy ñu mu ko sekkal ci politique da leen di tudd wax ak ñoom mais il a su préserver les fondements de notre société. Il sait que dans la religion il y a le système. Il sait que dans nos coutumes il y a le système. Il a su percer nos coutumes, percer nos religions, percer les tarixa, génne li ci gën a rafet dàq li ci gën a ñaaw. Comprendre loo taalibe yi, comprendre loo sëriñ si. Sëriñ bu ci nekk nag sa comportement c'est solo mais mu maanu ci ba pare nañu maanu leen ci ku guma moment bi ñuy génn Ousmane naan Sonko dama dégg na day toj kii yu Tuubaa yi day toj affaire yi ñu jël sax affaire yi du jóg ci kaw mu waa ji moo fa gañe waa ji moo fa gañe leen nag dinaa ko def attirer attention yi ci kilifa yi bu ngeen dimbaliwul seen taalibe yi di ngeen leen ñàkk taalibe yi bu ngeen dimbaliwul seen sëriñ si di ngeen leen ñàkk. C'est pas qu'un combat politique. Vous avez en face des talibés yoo xamante ni ils s'ouvrent au monde. ngeen jàppale rek ñu ngi ci TikTok bi ngeen jàppale rek ñu ngi ci Facebook ngeen jàppale rek ñu ngi ci YouTube bi nit ñi ñu ngi yeewu. sëriñ bu ci nekkuloon ci dëgg ku ne tu vas perdre tes talibés. Peut-être c'est pas aujourd'hui, c'est pas demain, mais dans quelque temps day ñëw force. C'est pas contre les sérieux. On est foncièrement attaché à notre patrimoine religieux. Muy tarixa yi. Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi. Li fi le panafricain Maam Baye bàyyi. Li fi Sëriñ Babacar bàyyi bi muy samp wasifa yi di xeex ak colon bi. Li fi Maam Thierno Souleymane Baal bàyyi. Loolu kenn duñu ko ñun patriote loolu ñun suñu lekk la. tey bu fekkente ne am na kuy jëmmal le combat de Cheikh Ahmadou Bamba tey nga xam boo xoolee trajectoire am mu xaw a niru bu Cheikh Ahmadou Bamba Ousmane Sonko la parce que ba ñu koy exilé di tax ñuy màggal dañu ko jiiñ ne ko yow jihadiste nga kii ñu jiiñ ko ne ko terroriste nga lépp ñu teg ko ci lu dul dëgg lu tax parce que ku ci nekk ci yow dafa doon defar askanam
Cheikh Ahmadou Bamba bu desoon rek ci jàngale dem juute juma ñoo toog këram di am du am Ousmane Sonko bu defoon ko ni ñeneen ñi di def nii di am du am. Je vous laisse apprécier. C'est ça l'histoire en fait. Il a réussi à orienter cette jeunesse. Il est le pur, le rafet. Tu l'as dit avant Ousmane Sonko di ñëw. Lutte, musique, danse. On parlait de quoi? Balla Gaye, Modou Lo. Vous savez comment les Balla Gaye, Modou Lo, bu ñu amul recul, bu ñu comprendre. te bu ñu amoon gis-gis sa dinañ xam ne ñoom Ousmane Sonko moo gën ci ñoom parce que Ousmane Sonko bu ñëwoon ubbi jeu bi ñoom alal bi leen politicien di jox ñoom dinañ ko mën a liggéeyal seen bopp ci seen sport dinañ ko mën a liggéeyal seen bopp ci mbooloo ak kii bi ñu am parce que politicien bi la soxla da lay tënk du mës a bëgg nga sut ko c'est ça la réalité ngeen indil ko un dossier Adji Sarr c'était le moment moo tax lu ko yàlla de xalaat ci ñu koy wax yàlla ne kii nag jot na ma dugal ko ci xolu sénégalais yépp ñi lire solution ak ñi lire solution ñi seetaan débat ñu dul seetaan débat ngeen indil ko dossier Adji Sarr tegal ko Adji Sarr mënoon rek songu Ousmane Sonko xotti yére yi def ay affaire ne waaye flagrant délit ñu jël boobu yóbbu kenn mënu ci tous wax jooy yi kese lañ fi nekk di jooy mais ngeen indi dossier Adji Sarr affaire bi nekk dugg ci communauté yi ku ne di ci wax sama yaay di ci wax sama yaay 2019 dama xeex pour mu voter Ousmane Sonko tey moom moo ma gën a bëgg Ousmane Sonko ils sont combien avec le dossier Adji Sarr vous avez genre en fait da ngeen a jël Ousmane Sonko dugal ko dans la société sénégalaise en fait da ngeen ko dugal fépp ku ci nekk nag jouer rôle am ngeen sonkorisé dëkk bi plus ñuy dem affaire bi génn dimension politique ñëw ci xol ñëw ci diine ñëw ci gëm-gëm ñëw ci ragal yàlla ñëw ci yërmande suñu yaay yi xam nga lan moo tax ñu fekk si ñu parce que dañu gis doom yaay Ousmane Sonko waxul jigéen ñi am benn mënuloo ko sa imaginer en fait Ousmane Sonko dugg ci kër yi dugg partout dans la société sénégalaise ngeen continuer di acharné wu ci moom parce que jàppoon ngeen ne doole yi nguur ngeen yor te ba tey vous vous obstinez à penser que dans ce pays-là on peut faire et défaire sans le président Ousmane Sonko. Il faut être vraiment un idiot pour xalaat loolu noonu même bu ñu demoon dans l'impensable maanaam li nga xamante ni xel xalaatu ko sax tey ngeen jël Ousmane Sonko denc ci kaso bi bàyyi Bassirou Diomaye Faye ngeen bàyyi ci kaso bi jël éliminer def lu leen neex ngeen dem élection Macky Sall de sàcc que soit Boun wala Abdoulaye Dione wala mu nekk Aly wala mu nekk Amadou Ba ngeen gagné. Vous allez faire quoi de ce pays-là en fait? Nan ngeen di defaree réew mi vous pensez ngeen ñëw nax sénégalais waaw mii kërëb c'est que vous n'êtes est-ce que c'est-à-dire gisu leen li xew Bécaye Mbaye Amadou Mansour Mbaye yéen lii gens là nekk Sénégal ñu wër gars yi nii di leen xool da ngeen yaakaar ne nit ñi dañu dof nit ñi dañu yeewuñu quoi. Vous pensez que da ngeen di ñëw jàppale ni Amadou Ba waaye le gars il vient il met des milliards il gagne
mais on va où? Yéen ban Sénégal ngeen bëgg a bàyyi seen sët yi ak seen doom yi ngeen daal lekk ngeen ba rek seen doom yi pensez que noonu day continuer quoi. Vous pensez que quelques centaines de milliers mën nañ téye réew mi di def les millions de Sénégalais yi ànd ak Ousmane Sonko bëgguñu leen mais vous allez en faire quoi? War nañ leen soxla wuñ seen xaalis ci local yi xaalis jëndu leen war nañ leen ko ci législative yi vous allez en faire quoi? Vous les investisseurs là yi nekk Sénégal. Vous pensez qu'écarter Ousmane Sonko, mettre un gars, vous allez foutre ce pays-là dans la merde en fait. Parce que nous, on ne lâchera rien du tout. Pour rien au monde en fait. Mais vous allez en faire quoi? Lan ngeen di def? Xam nga dañu toll ci benn situation boo xamante ni jàmm Sénégal dafa nekk ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est le seul candidat bi nga xam bu gagné Sénégal la ci jàmm. Macky Sall xam na ko ñun ñëpp xam nañ ko. Ñi fi nekk ñi di ruube yëpp xam nañ ko. C'est pas pour rien Ousmane Sonko doon indi discours di dalal ñun ni naan leen man ñëw pour dóor Macky Sall rek moomu ko. C'était pour dire à la TFM muy mën a Ndour Faye yéen ñi fi nekk yaa Ousmane Dabo day c'était pour le dire c'est-à-dire calmez-vous man je veux juste jël déew mi defar ko mais justice moom da def liggéey. Mais da ngeen dem di pousse c'est pas pour rien mu waat ne nii ma toll nii Macky Sall maa ngi koy may mais mu giñ ne Macky Sall bu continuer dem ba fu mu yegg dina ko jëflanteeg moom wax na ko de te ñun dañ koy déglu te xam na bu baax li mu wax xam na bu baax li mu wax. Ni ruube naa waaye Ousmane Sonko peuple bi Ousmane Sonko bu jàppoon ne peuple bi da ko wor damay dem àqudu yàlla du def candidature ay avocat dañu dem xeex pour mu bokk Ousmane Sonko mu ngi xeex ba tey du grève de la faim day toog prison ba toog du grève de la faim. Grève de la faim bi c'était un combat irrésisté en fait. Il n'a pas dit suma peuple bi bàyyee damay wàqilu ci yàlla bu demee di résister c'est pour nous dire que gis naa seen taxawaay xeexu leen mais bàyyiwu leen parce que dafa résister kon ne di grève de la faim c'est un message qu'il nous donne pour nous dire que je suis toujours là je résiste toujours. C'est-à-dire y a des choses yoo xamante ne nii c'est-à-dire ñun dañu koy comprendre. Keroog sax maa ngi dégg ci benn débat xawma ban waa Pastef moom moo ne ban waa Pastef moom moo ne c'est-à-dire ils veulent ñoom pour ñoom sax ils veulent mettre même dans nos têtes ils veulent mettre que ne Pastef mooy rek Ousmane Sonko mu ngi prison deful waxul dara. Yàlla dafa dimbale le président Ousmane Sonko ak projet bi ci wàll bu ne yàlla jël chaque jour moo wax ko les meilleurs d'entre nous sénégalais. J'ai jamais dit que nag képp ku àndul ak le président Ousmane Sonko doo ko baax mais yàlla dafa jël les meilleurs d'entre nous sénégalais mu boole leen ak le président Ousmane Sonko et ils sont partout. Dans la diaspora, dans les universités, dans les hôpitaux, dans l'administration, dans les universités, dans le secteur informel, dans le commerce, dans l'artisanat, partout, partout, fépp la yàlla jël ay sénégalais xotti seen xol def ci le président Ousmane Sonko. Chaque jour muy gën a rey chaque jour ñuy gën a bari chaque jour muy gën a dëggu chaque jour muy gën a présent mu ne fi mu ñàkk fi ne mu wax mu ñàkk a wax mu leen ci tus day saaga sénégalais leen waaw
rebelle la sénégalais ne leen waaw jihadiste la sénégalais ne leen waaw day violé sénégalais ne leen waaw et à chaque fois ñu ñëw jox leen une réponse politique ngeen tege ko nele ñaan ñu ay xeexkat ngeen ay nangam sangame quand on sonkorise c'est pas une réponse politique bu ñu ne Ousmane Sonko mu sell mi bu ñu ne Ousmane Sonko namm nañ la vous écoutez pas cette jeunesse vous écoutez pas le peuple d'autres parmi nous qui n'ont pas compris ñoom ñooy toog naan waa non lii génne Ousmane lii nangam sangam génne Ousmane mais le temps ñuy génne Ousmane on fait quoi le temps ñu ne ñun dañuy dem génne di Ousmane on fait quoi la politique du ëmb day xëy aussi c'est des actes que tu poses tous les jours tu dois percuter à l'instant même da nga war a xam li nga war a def nga est-ce que vous savez que ne Barthélémy jóg na fi pour yàqu Ousmane Sonko qui se rappelle kan moo fàttali ko génn Barthélémy kan mooy toog est-ce que ñi Sénégal léegi ñu ngi toog di xalaat de Barthélémy est-ce que ñii dañuy fàttali sa Barthélémy mooy maire Dakar je vous jure dañ koy fàttali de nan Doudou Ka ñi Sénégal nañ toog ba Doudou Ka alors il est ministre fan lañ ko de déggoo ko fenn Aliou Sall Mansour Faye lañ dégg Mansour Faye li ngay waaj yëpp xam nañ ko yow tamit waaw pare que yaa ngi takk say bagage xam nañ fi nga jëm bu jotee dinañ ko wax noo ko munti changé nag ak noo ko munti wëlbatee noo ko munti defee dinañ ko xam yow nga noppal mu ngi lay xaar fii kay maa ngi yemale fii laay bi muy gudd maa ngi ziar baax di leen béggee man daal le plus important pour moom mooy nañu focus ci parrainage bi nañu focus ci bokk Ousmane Sonko day bokk dañuy dem élection dañuy gagner débat boo wax li ñu jàpp ne nay gëm-gëm la war a doon après yàlla mooy décider mais gëm-gëm googu lañ war di doxee di ko demee mooy dañuy dem ñu parrainer ji li ma bëgg a leeral mooy xam nga li doxoon ma ne buñ ñu déwéti di ñu dugal ci leneen dañu war a dugal patriote ci bien wu parrainage état bi dañu jël maintenant seeni responsable à chaque fois dañu utiliser état ñu ngi dugg ci kër yi di organiser ay suñu maire yi naan ay projet formation wu defar saabu 5 jours formation pâtisserie defar mburu defar beignet 10 jours formation yi dul jeex di leen dig lu dul jeex di leen dig ay coopérative pour ay terrain di dig lu ne ñu ngi koy dig di ci laaj carte d'identité c'est simple jamono ji wax leen ak suñu yaay yi wax leen ak suñu yaay yi gis naa sax mairie bu Dakar di organiser affaire u xawma lan étudiants yi xawma lan di demander léegi daal leen daal ba nga bugguma tooñ xëy na lu rafet la comprendre mais lépp lu waay day def jamono ji wax leen ko surtout suñu yaay ak suñu papa yi dimbale leen ñu ba ñu nee parrainage bi fii ak ñaari weer ak lu teg ñu ngi ci parrainage bi jarul daw bay daanu parce que loo xam mun koo def ci juróomi simili la donc fii ak ñaari weer ak lu teg mun nañ ko def heure bu ñu neex mu leen déglu rajo bu leen déglu kenn déglu leen le président Ousmane Sonko nag li muy wax mooy li parti bi wax te bu jotee ñëpp dinañ ko dégg xëy ngeen dégg na ñu ngay defi procès communiqué nañ ci ngeen xëy dégg ne gagné nañ ci loolu la ñu nekk bu parrainage jotee dinañ ko wax
li ñu war a wax suñu papa yi suñu yaay yi ngir yàlla bu ngeen ko mënee dagg ngeen dagg ko yéen suñu papa yi suñu yaay yi nga xam da ngeen bëgg Ousmane Sonko am yërmale ci moom am cofeel ci moom nam mu jox ko seeni carte pare na ko ngir mu jël réew mi li ñu leen di xamal mooy Ousmane Sonko bokkam gannaaw yàlla ci yéen ak ñun la dépendre ba yoonu yàlla ji ñuy wax ni tey la Ousmane Sonko gën a mën a bokk ci élection yi bokk Ousmane Sonko moo gën a wóor bokk Amadou Ba bokk Ousmane Sonko moo gën a wóor képp kuy politique Sénégal moom moo gën a wóor amul lenn ci yoon amul lenn ci wàllu justice luy tere le président Ousmane Sonko bokk lu dul lu Macky Sall ak mbooleem média yeeg journalistes yi nga xam daf leen fay di leen jënd pour ñuy yàq seen xel Ousmane Sonko tey la gën a bokk ci élection gannaaw nag daf ñu ne woon ñu taaxalu lu jëm ci wàllu parrainage yi téye leen seen carte d'identité téye leen seen carte d'identité bu jotee di ngeen ko dégg di ngeen ko yëg ngeen ñoo parrainé ko benn ñaar mooy mënu leen parrainé ñaari nit ñetti mooy fi mu toll nii Pastef yónniwul kenn na sol t-shirt Pastef sol yëre Ousmane Sonko sol njëllu Ousmane Sonko ku muy mun a doon mu jege leen mu sori leen muy mbokk muy xarit Pastef ak Ousmane Sonko yónni wuñu kenn ba nii pour mu parrainer bu jotee danañ ko wax fañ ko war a waxee dañ ko jot nañ ko war a jotee loolu moom mooy li ci nekk beneen bi mooy bu leen parrainer ñaari nit jàpp ne mën naa parrainer kii ndax sama li wala mën naa parrainer kii ndax 10 000 beeg 5 000 bi may jox du teema parrainer Ousmane Sonko boo xesee ba parrainer benn yoon jeex na nax saay na yàqu na te sax yoon dafa ne boo parrainer ñaari nit normalement yoon dalaa war a teg loxo loolu rek war na mën a tax ku nekk téye bosam beneen bi ci nekk mooy ñi nga xam ñoom ñooy ñëw ci seen kër yi di leen dig ay formation di leen dig ay projet di leen dig lu muy mënti nekk lépp luñ leen di wax bu ñu ne ci tuddee carte d'identité rek génn leen ci toog xaar wax ko lu ci yàlla te xam ne yàlla rek a fi ne ak luñ leen di mënti jox yoruñu seen àdduna yoruñu seen dund yàlla rek a fi ne bu ñu leen dig dara ba mu jaral leen ngeen jox leen seeni carte d'identité seen carte d'identité daal téye leen ko denc leen ko bu pare na jotee parce que dinañ ñëw ci yéen ngeen paraneel ko loolu moom lu am solo lu ñu war a leeral fi mu toll nii nag ñu ngi dugg ñu ngi génn ñu ngi def lu ne pour jox seen carte d'identité yi téye leen seen carte d'identité yi ku leen dig dara bu leen ko mënee jox te carte d'identité bi bokk ci mu defar leen ko bu leen ko mënul dox ngeen xam ne kii intérêt ko indi def ngir yàlla tax indiwu ko loolu lu am solo la ñu bàyyi ci xel te patriote aussi ngeen dem di waxtaan ak population bi ñu mettre leen dans de bain nekk ci même dynamique nekk ci même niveau d'information et puis di ci concentrer wu le maximum possible ñi nekk ci diaspora yi woo leen seen mbokk yi seen ñi nekk Sénégal aussi ngeen expliquer leen c'est hyper important Pastef commencé gul parrainage bu commencé parrainage ñëpp dinañ ko yëg dinañ ko dégg dinañ leen wax nan la ñuy parrainer voilà waaw seeni dugal waay ñu tëj dugal dama doon dagg laay bi lii rek laa bëggoon a joxe comme information gars yi ñu bàyyi ci xel quoi bu ñu ko xeeb fi mu toll nii ñu ngi def lu ne pour di récupérer parrainage yi loolu dafay wane aussi seen impopularité quoi seeni dugal ma def 5 minutes ma may la 5 minutes ma may la buzz 5 minutes balaa maa dem Omar Diallo maa ngi lay ziar bu baax Fatoumata Traoré maa ngi lay bégge di la ziar application décision de application bi en fait xam nga di juge bu jëlee décision ba pare il faut mu ratifier ko notifier ko ba pare génnee ko xam nga parce que
tout c'est administratif en lépp ci këyit lay jaar quoi du wax kese parti bi à partir de ce moment là bu dee jot na ko rek après normalement dafay dem jëli ay pareem quoi mais c'est-à-dire bu ñoom débat boobu lañ ñu bëgg a dugal il faut faire très attention ay débat wu délai kañ la ñuy kii ñun ça amul problème juge bi bu paree rek dinañu jox ñu dem jëli suñuy parrainage c'est aussi simple que ça bu c'est-à-dire décision bi jël nañ ko c'est acté juge bi maanaam li mu décidé moom lay bind ne man mii Saba Sy lii fii laa ko teg sur tel code tel article nangam jox leen ko ñun buñ ci jotee ñun def luñu pare ñun passé pare nañ bu yàgg ñun semaine mën nañ ci pare semaine on a 2 mois et quelques pour parrainer waaw débat wu ruube yi ñuy dugal ñëpp débat combat wu justice bi jeex na nañu xaar cour suprême bii moom bii jeex na parrainage dinañ ko jël parce que gis nga gars yi sax dañ lay jéem a dugal ci benn affaire gis nga Badara Gadiaga naa fekk bi xam nga keroog ñu ngi naan par exemple ñu ngi lay dugal ci genre waaw affaire retrait parrainage bi xam nga débat lay doon fan débat gis nga gars yi ni ñu mel il faut tout le temps ñu maintenir ci benn affaire boo xam doo comprendre c'est-à-dire dem récupérer à partir du moment où décision bi jël c'est pas suspensif ane débat wu foofu débat dina fa am nag la fa débat di amee débat bi yow moo la fi indi wala li yoon wax c'est la même personne qui te dit justice mooy àtt nañu dem ci justice ne la bu ma joxee décision de justice mu looloo xamante c'est administratif amul c'est pas suspensif maanaam Pastef dissoudre nañ ko Pastef def na recours parce que dañu xaar recours Pastef bi pour dissoudre parti bi dem wekk yenn affaire parce que c'est pas suspensif en fait loolu moo ci nekk même pour te dire que gars yi ay naafik lañ c'est pas suspensif c'est clair et net justice bu ñu génnee kër ba jox ñu ko ñun ñu dem jëli suñu kii ay xat amul benn problème fii benn problème en fi gagné nañ combat juridique bi dinañ dem jëli suñu parrainage dinañu fi dugal sax ay agent judiciaire de l'État mën na tere décision de justice Ousmane Sonko dem jël parrainage xam nga ñàkk fayda ci dëkk mënul weesu loolu ñàkk fayda ci dëkk mënul weesu ngay teg débat boobu noonu foofu y a pas de débat on a gagné ce combat juridique mu nga jëm cour suprême dañuy dem jëli suñu parrainage ñu parrainé foofu y a pas de débat bu ñu ci sax dugg ñuy dugal kii juge bi na jël temps bu ko neex le juge là c'est quelqu'un de très sérieux il sait ce qu'il fait parce que xam na ne c'est urgent le mec il doit aller faire ses parrainages c'est quelqu'un de sérieux laissons-le buñ ko mettre benn pression parce que li ñu bëgg mooy mën nañ fa sa dugal suñu xel ñu ñëw fii commencé waa di am lu ñuy jëflanteeg juge bi na def li mu war a def bu paree mu jox ñu li ñu war a jox ñu dem fa ñu war a dem jël suñu paree nañ ko war a jëlee dem pare na ñu ñu ko sentiré ni ñu ko bëggee ni ñu ko xalaatee bu ñu neexee sax ñu jot suñuy fiche de parrainage toog ñun Pastef bu ñu neexee ñu jot suñuy fiche de parrainage toog bañ ne suba lay jeex ñu parrainé kenn mënu ci tus ñoo koy defee ni ñu neexee nañu ko bëggee nam ñu safeek ñun suñuy mbooloo suñuy partisans suñuy militants ki sympathisants c'est que ñun ñooy def presque defloowuñu waxloowuñu xamuñu lu ñuy def comprendre lu ñuy def toog nañ fii ñu seex ñu ci débat wu plan B guddi plan B bëccëg plan wu dee xaw ma lan ku nekk di wax da ngay gis sax gis naa fi nit sax ñëw toog ne finalement def nañ la ma waxoon waa parce que dem récupérer ay fiches de parrainage ay nit di bàkku naan bon finalement yaa mën a fen parce que dañ laa mos a li ngay def ñëw toog ne parce que il faut mu am plan bi il faut pas qu'il soit naïf nga xëy ñu ne la gars yi jël nañ ay fiches de parrainage nga toog def nañ li ma la waxoon ay Cheikh Yérim ak gars yi da ngeen di fen en quoi ñun dañu def li ngeen waxoon kan moo xamoon ne Pastef day jël 5 fiches de parrainage fen rek la ñuy def
parce que xamoon nañu c'était une évidence mu ngi mel ni nga ne élection yi di ñëw de Ousmane Sonko moom bëgg na nekk candidat Ousmane Sonko ñoo nekk candidat nga ne waxoon naa ne que de Ousmane Sonko day nekk candidat waxi dof fen rek la ñuy def bëgg fi créer débat juste pour xam ñoom fan la ñu jëm parce que Macky Sall moom maîtriser wu nit Pastef du doxe et moo tax ma ne à chaque fois nañuy rendre un hommage à ces gens-là yi porter le projet saa yombul de gars yi am nañ sutura gars yi am nañ fit am nañ fulla te gëm nañ projet bi ça va ça fait des années gars yi ñuy persécuter xool leen les gens qui sont autour de Ousmane Sonko gars yi duñu fuiteloo gars yi duñu génn gars yi duñu abdiquer gars yi kenn du leen jënd gars yi kenn du leen c'est-à-dire gis nga loolu noonu yombul loolu exploit la yombul de wallahi yombul de nguur la ñuy xeexal seeni dugal waay seeni wala ma dem dafa baadoolu nag bëgg affaire buzz quoi loolu rek ay problème bon seeni maa ngi lay xaar 30 secondes boo ñëwul man yaa ngi wër ci dëkk bi rek naan célibataire nga nag lépp ngeen xale yi jigéen yi dégg ne célibataire nga seeni célibataire la ma defal la fii kii bi ma may la fii kii bi xam naa ba nga nekkee célibataire ba ne dangaa wër ba tey jàppoo ci dara waaw léegi nag bàyyil ma may la fii bës duguma je suis au lit xaaral ma dimbale la seen célibataire la waaw célibataire la yéen ñi nga xamante ni nii voilà intéressé na leen bëgg ngeen waaju lewet waaju bari wax voilà waaju soof waaju yëg boppam sama oto bii sama marque oto bii dañu ma mbëkk waaw man yow may ñu jàmm foo toj gand lu quoi sama voiture bii xam nga gars yi ñu kii dugg sa oto bi di wane ay yow da nga bëri tiitër quoi yàlla patriote bi fi nëpp seen dootoo ko def lu leer naa leen man dama koo xam jigéen la moo xam de li ngay après waaw mais doo dugg nag ngir yàlla ma toj laay bi quoi 5 minutes laa la may dugal waay yaa bëri tiitar nag waaw merci beaucoup Nana merci beaucoup c'est-à-dire yaa ngi ree de yoo li ma wax seeni seeni xam nga ne dëgg la moo tax ngay ree xam nga bu baax li ma wax seeni dugal bopp damay dem de waaye yow soo fu bëgg waaye yow boo nekk nit ana nga seeni naka soof Seydina Issa Diagne Seydina Issa Diagne yow suma turandoo nga de waaw bon seen bëggul du kon bàyyi ma tëj laay bi non Mohamed ñemewul Sam bañ Mohamed ñëwul booy amul fit boobu xoolal nervi clavier la de nervi WhatsApp la ci clavier bi rek lay nekk di bandalu
bon gars yi seen bon il veut pas il bëggul dugg man te man bëggum ko jaay affaire simple salut mon yow de boo ko waxee rek ma gëm ko daa bari tiitar rek xamul boppam 10 jours xaw ma ñaar semaine lañ ko yóbbu dugal ko prison bu te dugaluñ ko sax ci prison yi kii de dañ ko denc nii rek garde à vue libéré ko mu ñëw def ay laay dañu ma tëj prison ba ma demee kaña yi fii lañ ma matt soo ay gis naa diw fekk da leen seen rek gisuñ kenn mi ngi wax nii ruubale de sali gis nga mi ngi ruubale mi ngi naan sali bu Issa Diène sekkuma dara ak sali patriote yëpp dégg ko fii mu leer quoi sali gis nga ko day yàq voilà man nag bu nu maa wax dafa am lu ma tënk secret professionnel moo ma tënk mais du ma ci sori non les patriotes kay ils ont US comment on paraît non mais Rama Ndiaye USA on parraine comme tout le monde nit ki fi nga inscrire sa circonscription bi nga inscrire foofu ngay parrainer voilà li ngay parrainer daal mooy bu Pastef ne hëw non day yàq der saliw gi bu ko may sax bés day yàq der bu gaay ne parrainage bi commencé na fa nga nekk fa ngay dem Madina Rahman génnal live bi fa ngay dem jël sa carte d'identité jox ko gaay ñu jël sa tur jël sa sant jël sa numéro CEDEAO sa numéro carte d'identité après nga signer voilà ñu jël information yi quoi mais ni ñuy parrainer Sénégal noonu la ñuy parrainer partout sauf que nit ki nag fi nga bind pour voter ba fa ngay parrainer waaw loolu rek moom moo ci nekk voilà xam nga gars yi moom souvent dañuy jël parrainage bi yëkkatu ko ci benn niveau boo xam da ngay yaakaar lu compliqué la voilà yow daal waa Pastef bu ñu commencé parrainer demal ba mu leer ni ñi waa Pastef la déjà boo leen joxee carte d'identité bi rek ñoom dinañ jël information yi carte d'identité bi dañuy jël yow nga signé après jeex na loolu de mooy parrainage amul leneen donc bu fekkente ne yow yaa ngi États-Unis ngay parrainer fi nga inscrire bu fekkente ne ci consulat ba la ci consulat ba ngay dem bu fekkente ne ci ambassade ba bon ci consulat yi normalement foofu lay nekk voilà bu fekkente ne Sénégal bon fi déggal non dama jum pas ça bu fekkente ne non pas ci consulat ba man maa ngi ci vote fi nga inscrire fi nga nekk yow bu fekkente ne par exemple man Bordeaux fii laa dëkk fii laa inscrire bu parrainage jotee damay dem xool cellule Pastef bi fa nekk wala section bi fa nekk wala responsable yi fa nekk soit ma dem vers ñoom wala ma xaañu ñëw vers man ba mu leer ma ne ñii waa Pastef lañ ma jox leen sama carte d'identité ñu jël information yi jox ma signé noonu la quoi wala nee sax kaay mën nañu fekk sa kër mën nañu fekk fa ngay liggéeyee comme mën nga leen fekk foo xam parce que je sais que am na ñoo xam par exemple dañuy jël ay jours dem toog fenn dajaloo fa ne tey waa Pastef ñu ngi tel lieu tel dëkk ci diaspora pour gars yi ñoo parrainer fa yow demal rek nga jox sa carte d'identité mu ñu jëlee information yi après nga signer quoi voilà defe naa noonu moom moo gën a yomb je pense que sa méthode boobu gars yi bëri loolu lañ nar a jël quoi et c'est pas mais c'est pas compliqué
ni ma xoolal li ma wax ci États-Unis c'est valable pour la France mooy essayer de vous rapprocher ci cellules yeeg section yi nekk si seeni gox yi ngeen dëkk comprendre bu fekkente ne France la am na coordination am na section par exemple dafay am coordination parce que France am section Nouvelle-Aquitaine section Rhône-Alpes section voilà quoi Île-de-France yu demee noonu am ay cellules ci gox bi nga dëkk rapproché wul ci section yi wala ci cellules yi waa Pacifique ñu ngi un peu partout surtout fii en France fexe nga jëm ci ñoom wala ñu ñëw ci yow de toute façon parrainage moom bu commencé je sais que les bureaux ici ils sont très actifs quoi soit gars yi dinañu décide jël ay lieux yoo xamante ni lieux yu symbolique la ci dëkk yi ngeen nekk comme par exemple bu fekkee ne Bordeaux mën nañ joxante rendez-vous place Victoire wala ñu joxante rendez-vous beneen place boo xam dinañ fa daje sinon aussi les gens vont se déplacer dem à la rencontre des Sénégalais li ngay def c'est très simple mooy information yi nekk sa carte d'identité la ñu soxla ak sa signature benn yoon nag ngay parrainer commencé ko ñu bu commencé rek dinañ ko lancer seen lii mooy lan affaire jouro yi mooy lan. bon dama dégg ngay wax rek man naa bàyyi ba nga pare quoi parce que Issa man su may nelaw comme ni laa nelawee quoi je suis un peu. am na ko laajte sànq affaire États-Unis mën nga ko wax en anglais. non parce que man su may nelaw comme tubaab yi nii nelawee laa nelaw donc du ma bëgg lumière bi donc je n'arrive pas à dormir avec la lumière donc c'est pour cela. waaw wax naa ko lu ma la nee naa gars yi célibataire la kontaan nga. bon gars yi war nañ ko xam parce que instant bii nii uuru yi ñu ngi may woo namp yi ñu ngi may woo donc bon maa ngi xool dossier yi mais xam nga comme sama critère dafa bëri ay yu may xool coca bu mag bi ay affaires yu bëri dama koy xool donc voilà quoi parce que temps yi damay nekk di wax téléphone bu mu guddi donc aw ma jot bu bëri quoi en plus sama oto bi dañ ko mbëkk bon je sais pas kam moo ko def après donc maa ngi nekk avec assurance donc voilà quoi. mais Seydi man li ma jaar oto bi nga wane ci vidéo oto bu cher la de. bon Issa xam nga tu vois que mënuma jëndal sama yaay Cadillac di dawal beneen butu Cadillac donc maa ngi dawal Cadillac 2020. jënd nga mère bi Cadillac. non mère bi Cadillac laa ko jëndal non amiin Issa tamit. bon parce que nekkuma fa parce que boo gisee. non man bëgguma damay bañ suba ñu ne fii ci laal Issa bi ndax yéen xale yi li mu leen di gëmloo nii. bon ñëpp gis nañ ko gis nañ oto bi gis nañ ko bon Pastef boo gisee Pastef mënu ma fa nekk parce que ce genre gi dañuy wax pour ñu jox leen benn respect wala ñu jox leen dara wala ñu am